bu fekkoon dañ maa laaj man ci sama coobare bopp bu fekkoon dañ ma laaj ne ndax nit ñuy yaree Sénégal ndax système bi nga xam ni moom la ñuy yaree ndaw yi fii ci Sénégal mën na tax réew mi suqaliku dama naan déedéet loolu laay tontu mu gàtt dama naan déedéet. système éducatif boo xam ni ci kër gi ci école beeg ci mbedd meeg fépp diine loolu dafa bokk ci ñun suñu ay jikko yu rafet suñu aada ak cosaan yu rafet waruñu koo bàyyi di topp loo xam ni tekkiwul dara. or système bi ni muy doxee nii actuellement lu xaw a doy waar la dama lay jox benn exemple parce que li may wax lam dama ko xam tey jii élève bi bu dee def terminal di jàng philosophie dinañ ko jàngal Nietzsche dafa ni yàlla dee na. dinañ ko jàngal Marx dafa ni ku gëm yàlla da ngay torox dinañ ko jàngal Ludwig Feuerbach nee na du yàlla moo créé nit mais nit moo créé yàlla loolu dinañ ko jàngal xale bi def terminal. mais jamono jooju nga gis fi ay borom xam-xam yu mag yu nekk ci suñu réew yi yu fi bind lu gën a am solo lool luy jëmale nit kanam réew kanam xale yi duñ ko xam. ban école fii la ñuy jàngale Cheikh Amadou Bamba ak ay théorème ban école la ñuy jàngale Seydi Hadji Malick Sy ak ay théorème ban école la ñuy jàngale modèle de gouvernance dellu ci Amir Omar modèle yi mu doon joxe. parce que religion aussi dafa nekk civilisation foofu lañ ñu xaw a naxee aussi mënuñu ñëw gëmloo ni diine l'islam julleeg jàpp lu woor kese la organisation àdduna defar nit la mu defar la fii defar la fële loolu moom mooy objectifu religion. yenn film yi jarul seetaan yenn programme yi amul importance li nga xam ni moom mooy am importance dëgg-dëgg mooy fexe ba xale yi ñu am xam-xam am jikko yu rafet te man jikko yu rafet mënoo koo seet feneen fu dul ci diine feneen foo ko seet dóor nga sa loxo ci ëkk maa ngi leen di gërëm di leen sant.